ñu doon bañ mujj nañ fa yegg alxames japp ñaar fukki fan ak ben ci wérub novembre yoyu nango bayiko ci liste bu barké ji dal ñuy fipp nak ginnaw bañu kassé ba sonu dal di wax nak seen baat yeggul fenn ñen ci autorité kenn gennugul dal di wax li nga xamné rek mom moy ci problème ndoxu liste bu barké ji ba taxna nak élève yi gennu massivement ci alxames gi dal di taxaw fi nga xamné rek mom moy ci taliba dal di koy baré ba mbir mi uppi loxé nak yoyé nango nak ngir rek wané li nga xamné rek moy seenu ñaaku contane ci ñaakum ndox bu liste bu barké ñu dal di koy tal ak seenu ponu nak bu doon rek li nga xamné rek autorité dal ñu mëna réagir ngir sa faral li nga xamné rek moy problème nongé ñen ci ñom dal di yëkëti ay cadeau jëmëlé ci mëna ñu dal di koy téwu ñu gisé rek dañu solo quoi ba sa mo ni amuñu ndox amuñu dara kenn wëkkul ci ñun dara du parent d'élève du autorité autorité ma ñu dégg ko ko wax ñu gën ay élève ñi lool amul sens dara dañu prévenir def tal ay pono pour lool la pour gaay bara gis message ba sa mo ni mënu am ndox té autorité yépp ñu gi kenn gestu ñu kenn tan lu mel ci ko ko ndox tan ndox mi ñëw ñu dañu avancer ba ku mën té yépp jerejeuf ñoko deggando fele ci lycée bu barké ji département bu Linguère bobu lycée sac arena ñu dal di fournir ay résultats yu baax di baccalauréat di BFM waye jëm na juñ tol nak yoyu nango ñi ngi en grève lo xamni rek mëna tardé seen ay cours ben problème bo xamni rek war nañ ko mëna safral ci numu gëna gaawé rek ngir nango yo dal di délu seen classe